Bonjour, Alaaji Mbuluxu yaa ngi toog. Jackson biiru maafe waa maa ngi toog kay. Mon ami Jackson, l'homme court au gros ventre. Mbuluxu, laisse mon ventre tranquille. Bàyyil xaste avec ta grosse tête. Mais Jackson, xaste wu ma. li ma gis laa wax dangaa gàtt sa biir ngand. te un gàttaan au gros ventre. waa bul mer garaawul yow sama waay nga. mais foo jëm nii. may gaa. yow de jarul woon sax ma lay laaj foo jëm ndax saa yoo fi jaaree heure bii rek mayga nga jëm. oui damay xeexi. non Jackson yow bëgg nga mayga de. yow est-ce que borom mayga bi liggéeyu la sax. yow Jackson yow su dul woon mayga yi nga topp heure bi war nga am ay terrain wala sax ay kër. Alaaji Mbuluxu bàyyil kàcc bàyyil meew. mais kàccuma dëgg laa la wax Jackson. soo dajale woon li ngay demee mayga depuis des années kon heure bi yaa ngi toog si ay immeuble 2000 francs yi ngay yóbbu mayga chaque jour xam nga at bi ñaata la Jackson. Alaaji Mbuluxu laaj ma la. Jackson koy waxal. taxawal xool ko muy dureeku nii mel ni nag bu ndaw. Alaaji Suluxu. Xali mon ami. Alaaji Suluxu ma nga desal ngay nelaw. gis nga de xali dama sonn mais xali foo jógee nii ak say bagages. Alaaji Suluxu sama kër moo tax ma ñëw pour fanaan fii. loolu kay bettuma xaali taw démb bi dafa metti. toutes les cognes sont inondées. ñëwal toog sama kër 1 mois bu la neexee téye mon ami. ani say bagages xaali. benn mbuus ak benn ëmb mooy say bagages. bagages yi ñu ngi ci biir ndox bi. ok xaali grawul naa la jox 2 sous-vêtements 1 caaya et 2 mbaq pipe. jërëjëf mon ami. Amadou ñëwal. xaali taxawal. yow laa mën a yor de mais yoraalewu ma sa doom. boppu gaal bul dugg sama kër de. xew-xew amatina de xale yi seen livre les sketchs de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de. waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi. livre Suluxu bu bees bi am na solo de. mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de. xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis. man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen.